xasaayidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziarat bu baax xam naa dañuy wéyal rek li nga xam moom moo topp ci njàngum xasida muy ni ñu ko junjee woon léegi rek ci ñaari thème yu am solo yoo xamante ni képp kuy ab kuréelkat war naa maanaam jéem a teewlu ngir njëriñ kese lay doon. bi ci njëkk di cosaanu njàng bi ñu nekk ñu njàngum kuréel dalee ko ci Sëñ Masamba ndax moom la ko Sëriñ Tuubaa digaloon boole kook ay fere ñu di ko taxaw ginnaaw gee waxtu fajar kon ba njàng bi fi mu jaar ba agsi fii ak xeet yi ci am ci diggante ñu am 71 ak 78 ak yooyu lan moo ko waral loolu di lu am solo loo xam mënut a ñàkk ñu xam ko. beneen ba tamit di xeeti njàngin yi nga xamante ni am na ci diggante kuréel njàngum aw te mu nekk ñaari xeeti njàngin ak it li nga xam moom mooy njàngum kenn bu ko defee dañuy njëkkante waxtu bi di jox Sëriñ Fallou Ba moom yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ñun nañ ko ci am njàng moom nekk di kat jiite kër gi di Nour Daara maj ma woon Nour yi kon ko defee ñu koy jox mu daal di nuyu mbokk taalibe yi waaye tamit duggaani ci thème bi muy njàngum Sëriñ Masamba mi ñuy wax maanaam lan mooy cosaan lu tax ñu tuddee ko Sëriñ Masamba ak it yéeg nañ ne ci nekkuk sëriñ bi lañ ko doon def waaye ginnaaw sëriñ bi tamit am na ay. bisimilah ba Ibrahima Fall kon ñu ko sëñ Mor waxee rek dañuy ziar mbokku taalibe yi di ziar ñu doon jàng fii njàng mu am solo bi. te wér lool di baalu àq ñëpp. ci yéex gi yëpp. di wax ne jotaay yi mel ni dafa am solo loolu ndax day dundal am njàng te day tax ñëpp gën a bàyyi xel li ñu def. ndax lii boo xoolee ci université sax ñun lañ koy def. maanaam ñun AG kuréel lañ ko tuddee weer bu nekk wala at bu nekk dañuy def AG kuréel boo xam ne dañuy leeral ci wàllum njàngu Sëñ Masamba jël ci benn mag xamale ko ngir nit ñi gën a gëstu luy njàngu Sëñ Masamba da ci am solo lool. kon lii ñu def nii mooy li gën a sëñ bi mooy di xeetu njàngu xasida ak di ko jéem a xamal nit ñi buñ ko xamee rek xam lan mooy cëslaay gi rek danañ gën a jëriñ. kon dañuy wéyale rek ni ko sëñ Modou waxee rek ci njàngum kuréel ba ni mu agsee fii nga xam ne day mat nga xam ko ndax suñ Muntaxa dafa am kàddu gu am solo gu waxoon dana woon dafa jaadoon kenn ku nekk dem jàngee benn ar ñëw nekkal suñ Tuubaa ci xasida bi kon loolu dañoo war a dégg wax jooju lu jiit loolu nag ñëpp bañ ko xamee daan nañ def jamonoy enregistrement cassette mat yi ñoo amoon nga xam ne ay 2005 wala genre yooyu dañ daan enregistré ay cassette mat def ay DLCL di ko enregistré di teg ba ñu dem ba affaire yi mel ni ñuy enregistré di dugalaat nga xam ne loolu da ci nekk dafa nekk loo xam ne lu am solo la kon moo tax njàngu waa Kër Sëñ Masamba dafa tollu jamono yoo xam ne dafa tollu ñëpp war kaa xam léegi ñu bëri dañ naan njàngu waa Kër Sëñ Masamba ñu bëri dañuy jàpp ne sax Sëñ Masamba daan kuréel waaye ñu xam ne Sëñ Masamba moom daanul kuréel Sëñ Masamba moo daan koor nga jànkat yi moom moo daan seet wàllu boobu waaye daanul kuréel waaye nag dina wax njàngu waa Kër Sëñ Masamba waaw loolu nag day mat a bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee balaa ma ciy wéy damay njëkk indi fukk ñi nga xam ne ñooñu la ñu tuddee wërngal bu njëkk bi day jar nag kuréelkat yi fi toog yëpp xam ko te noté ko ndax maanaam waroon laa yee ba xaaju guddi sax nga koy wax moo tax ma bind ko ngir gën kaa laabire moo ko taali bi nga xam ne bu ñu la laajoon fukk ñi njëkk jàngal Sëñ Tuubaa da nga naan Sëñ Ibra Fall Buuba mu ci kuréel gi la bokkoon Serigne Mayib Gueye Serigne Moussa Diagne Serigne Cheikhou Ndaw Serigne Ali Sylla Serigne Modou Kane Dia Serigne Makhoudia Sylla Serigne Ibra Samb Serigne Alaaji Seck ak Serigne Ousmane Sow ñii ñooy fukk ñi nga xam ne ñoo daan jàngal ku tedd ki fukk ñooñu dañ leen tuddee wërngal bu njëkk bi maanaam mooy wër bu njëkk bi mooy ñi daan njëkk jàngal Sëñ Tuubaa après danañ jàll ci
8 personnes yi daan jàng ñoo leen tuddee wërngal mujj bi te ñu daan jàng 1978 après xam naa dañu dikk ci 118 ak 111 bu ko defee fukk yi day mat a bàyyi xel ñu jàpp ko. beneen bi yenn saa am na ma ko laaj na ma sëñ Fall lan mooy njàngum Jolof nga xam ne lu ci ëpp ci sëñ Moussa Sall moo ñu ci dimbal ndax daanaka dañoo am kuréel boo xam ne moo nga Mbàkke Bawol dañ fay dem fukki fan ak juróom yi nekk. lu jiitu loolu danañ fa dem sax lu ko gën a jiitu ay 2004 dafa dem di ko jàngal moom nag da di koo xam ne jàngal kuréel yëpp dañoo war di ko seede ndax sëñ Moussa Saliou moom la sëñ Abdoulaye joxoon ndigal ne ko mboolem ko daan jàngal suñu tuwaale nag moo leen wëral ñu enregistré ginnaaw yàlla sax bu ñu joxee ci band yi sëñ Moussa Saliou moo doon enregistré band yëpp ca këram googu noonu dafa def ay kees nga xam ne kuréel gu ñëw rek am na kees koy jàng bu ñu jàng këram kenn du wax ndax moom dafa joxoon war ma xasida yi xamoon na nag maanaam bu ñu daan jàng xasida yi jamono suñu tubaab 1000 def daanu wax léegi lañu xewal ñuy jàng kuréel kenn ku nekk bersa langue di waxtaan lu mat a bàyyi xel loolu wóoru kon nga xam ne ginnaaw yàlla bandi yi ñu jot yëpp yi nga xam ne jot nañ ci muy sëñ ne ci bennal yi ndax suñu ablaat moo ko wool ba mu ñëw ne ko incha allah ñu doon jàngal suñu tubaab ji ñenn ñoo ci des mu ne moo xamal ne ko am na ku ci desoon waaye faatu na daaw sëñ Abdoulaye ne ko sàllaaw sa kàddu gi rek laaj soxla moo waral sëñ ne doon jàng par benn di ko def comme ni ko daan defee ci kuréel moo waral njàngam daanaka du génn sëñ Massamba ndax nañ daan jàng ci kuréel lay jàng par benn waaw te lépp mu royee ko sëñ Ibra Fall boobu kon loolu day jar a bàyyi xel ba nga xam ne ñoo xam ne lii ñu def ni ñu caaxaan ñuy cëslaay yi ginnaaw bu ñuy wax ay njàngam sëñ Massamba yëpp dafa am fu mu jógee fi mu jógee nag mooy ku mel ne sëñ Ibra Fall booba daan dem ci benn kees loolu si Moussa Sall nettal nañu mais daan dem ci kees sàngam rek sëñ bi ne ko taxawal foofu bu taxawee foofu lu mel ne riirum asamaan mooy wàcc bu wàccee ba diri gi dal ci la air bi di ñëwee nga xam ne masalan fekkoon dafa taxaw lu mel ne comme alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu waliya على الكتاب المستبين مع جميع النعم xam ne ngelaw loolu mu dégg mooy air boobu te loolu ci malaakee la jógee bu ko defee ni ko sëñ bi defal bu déggee ci malaakee rek noonu la koy sottee ci kuréel xam ne sëñ bi daan ko sàllaaw ni nga ko déggee rek moom la kon nga xam ne dañ sa tuddee daaj yooyu daaju Njaaréem daaju Touba ak daaju Jolof Jolof mooy ba si ñëwaat nekkee Thiel Jolof ku dem kër si Moussa Sall daanaka moom la ngay jàngalu mooy comme ayatu ahmada la tatana hasar mada wa man huwa zawilurda anqati'a bil xalami ndax ne njàng moo xam ne day xaw a baaji moom la ñuy wax jàngum Jolof mooy ba suñu toit nekkee ci Jolof léegi am na ci daaj boo xam ne dañuy wax ne moo daan daaneel ko tedd ki mooy liñ tuddee troisième daaj rek te xam naa nekkul sax troisième daaj mooy kitaabu rabbiyal kitaab binnaasi salikal kitaab bi osimtu min hitaab wajaribat tisaqami huwa xaalilun wa abid li muhniyan li antabib bi yuhib min rabib yallubu xayr rawla xamid nga xam ne bu ñu ko daan jàng ci kanam ku tedd gi dañ daan néewal njàng moo waral ñuy dem ba ci jeexantalu Jeesu di ko jàng ndax bu ñu ko daan jàng ku tëdd gi da daan soppeeku ba sëñ Massamba day yeble ci Ibra Fall boobu ne ko nee leen Ibra Fall boobu mu soppi njàng ndax ku tëdd gi soppeeku na kon ñoo xam ne daaj yooyu dafa nekk daaj yoo xam ne ba àdduna tukki du so maanaam du sàppi li ko waral mooy ki nga daan déglul boppam mi suñ ko war moo daan déglul boppam njàng mi moo waral njàng mi bu ñu ko doon jàng ba téeméer at fi ne boo jàngoon Jeesu bu nii mu jeex nga tegaat ci beneen Jeesu mu jeex nga tegaat ci beneen Jeesu du bokk ndax li ko waral mooy njàng moomu dañu folklore
beneen jàng boo jël boo xam ne jàngum way la wala dara boo ko jàngee juróom bu yàggee nit ñi wax yow ndax loolu dafa nekk loo xam ne day standard nii day dem mais lii nag cosaan yi moom dafa nekk loo xam ne day wéy kon ñu farlu ci te bàyyi ci xel baax a baax. léegi am na lu suñ Modou wax tamit nga xam ne muy diggante 111 ak 118 loolu moom daanaka dañu koy laaj sax ba kéemaan la da nga koy leeralal mais teewul ñi dañu koy laajal nan la soxna Fatou Diak tubaab mbir ak dugg na fi génne waaye li gën a am solo mooy ci jànkoor kuréel yëpp li gën a am solo ñu bàyyi xel kër yi masalan bu ñu nee 118 kër si Ablaye Jaxate maanaam loolu moom 118 moo amul werante ndax bande bi dafa nekk bande boo xam ne lañ fa jàng lépp ñëpp xam nañ moo xaddimat bi bu sara beeg jësu beeg mooy moo xaddimat bi daal di yërulu loolu lépp benn bande la boo xam ne kër si Ablaye Jaxate la léegi werante moo ngi jëm ci soxna Fatou Diak léegi soxna Fatou Diak li ma ko mën a misaalee mooy soxna Fatou Diak daa ëmb yooyu yëpp ay 111 ak naayi tura ak yooyu yëpp soxna Fatou Diak daa ëmb mooy njàngi moo xam ne dafa gën a yàgg ndax 118 1978 119 80 la siñ may wàcc kon xam nga 118 yàggul ndax ba ma demee ci si bi def interview ci mois de décembre yàggul noonu ñu bëri gën na ma gaa xamalaat ci njàngu 118 kon 118 mooy njàng mi nga xam ne dafa mucc ñaari at lañ ci teg siñ may wàcc liggéey kon njàng mi nga xam ne soxna Fatou Diak moo gën a xaw a yàgg tuuti mooy comme njàng naaye tura bi nga xam ne si Abdou Bousso ko jiite foofu tamit erreur dafay am ndax da ngay gis kuréelkat yoo xam ne dañuy jël naaye tura daal di sëñ may moo ko jiite fekk sëñ may jiite ko naaye tura si Abdou Bousso moo ko jiite mooy bi nga xam ne nii la tàmbalee ahbabtu rabbal alamin mahalamin wallamin wal qabasi lamin لكالكالي وجسدي أحببت رب العالمين ما هلا kon soxna Fatou Diak maa amil gi day wàcc mooy bi sëñ Abdou Bousso jiite ما هلا مني ولا من والخباسي lamin لكالكالي وجسدي fi ne bu ma doon indi wutaleem ak 118 pour ñu koy laaj da ngay dem ci góor bi najidu sal arsilazim bilbima durin nasim léegi bu doon 118 la da ngay wàcce sim bilbima durin nasim waliyaka نبي عزيز وسناني عنه سادي وسناني عنه سادي kon mu demee xam nga bëriwul maanaam 118 ak 111 ñëpp ñu bokk benn gàmmu ñu koy jàng li leen wutale mooy ci sama gëstu bu gàtt mooy 111 ak 118 diggante boobu at yu bëri dox na ci léegi kii jàng ba muy jàng nekk ci digg dooleem na muy këfe xàpp yi boo ko teg boo nee ba am ba nekk am ci yenn at yi moo waral nga gis ni nag ahmaduna ahmaduna hamido loolu daa gën a nopp rek na hamiduna nihmaduna léegi boobu moo gën a nekk njàngum xale léegi bii nag daa fekk seen doole di xaw a jeex moo tax njàng bi dañ koy raay rek kon 118 ni nga ko mën a déggee mooy njàng bi moo ëpp yërmande maanaam ci méttiwut carrément ak par rapport ak soxna Fatou yi nga xam ne woy yi dafa métti kon loolu day jar ñu bàyyi ko xel bu baax da ngay gis nag ñu bëri dañ koy jaawale da ngay gis sax ku naan la 103 mooy alhamdulillah haqqil mubin loolu du 103 maanaam date yooyu ñuy def yenn saa nit ñi dañ ciy jum loolu du 103 loolu 1978 la 103 mooy ubbite jumaa ji mooy bànn bi nga xam ne daa commencé suma la min sama aynul wajum duma suma ila rai sulkurama bisran bi xayri wa kami boobu boo xoolee RTS sax amoon na bànn bi nga xam daan na ko teg
kon nañu moytu jaawale 1963 ak 118 bokkuñu 118 ñu bëri sax bu ñu leer dañu teg ne daaj bi daa commencé alhamdulilah commencé foofu sëñ bi benn alhamdulilah xaqil mubiin fekk kii bés enregistrement bésu enregistrement moo waral booy dégloo da ngay dégg alhamdulilah xaqil mubiin waaye fekk ne sëñ bi daajoon na ba pare mais kii bés enregistrement daa yéex a bés enregistrement kon loolu ay sew-sew la yoo xam ne jar nañu bàyyi ko xel kon 118 ak 111 wuute bi du dara lu dul maanaam gaa la ñuy baat la ak diggante bi masalan boo buñ toogoon tey jàng ci jamono yi ñu jàng ñu toogaat ba l'an 2030 njàng day wuute loolu dong la 111 ak 118 seen wuute bëriwul ndax ñoo bokk temb bu ñu jàngee ndax boo ne yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana kii daa on ne kii taalal kon xam foofu bëriwul wute kon moo tax jàngi ni maanaam cislaay bi lépp benn la waaye ci biir ay way lañu wute rek bu ko defee loolu jarul muy compliqué nga xam ne ku am na ñoo xam ne bu ñu jàng boo ko defee ñu lay dal ci ko ëpp naa def léegi kii lay dal soxna Fatou ak 111 loolu jarul laaj ndax soxna Fatou moo ëmb 111 111 daa dugg ci biir soxna Fatou ndax yenn saa booy déglu mag ñi day am benn baat bu fës buy jàngee ni nga déggaat kenn muy jàngee nii parfois tamit gars yi dañuy jàll dañuy jël ku mel ne Baye Baye nga xam ne moom jàngat suñu la woon la muy jàng gars yi ku nekk di jël ko adapté ko ci njàng mi moom tamit day jël di royaat loolu day jar a bàyyi xel baax a baax xam ni 111 ak soxna Fatou benn la soxna Fatou boo ëmb 111 loolu ñu koy bàyyi xel bu baax ñoo xam ne njàng ni li ci ëpp solo bu rey sa bopp ci 1900 nangam 1900 mais rey sa bopp ci kër yi kër si Abdoulaye Diakhaté 1978 nga xam ne boobu pour nga jàpp ko bu dee moyen bi wa kulli yaasin bilantihaay nga gis ni bàyyi su jël midaadi wa aqlami liman sahsa al yaman kama sahsa shaytan wal jahla wal xamman boobu 118 bu jeexee léegi bu ci gën a xoromu booy déglu maayo 111 bi jeexantal bi li lay wan ne suñ kuréel yi maanaam dese nañoo dégg maa ngi dañoo déggoon ñoom ci biir njàng bi dañ daan waxtaan ndax dañ ne wa kulli yaasin bilantihaay bàyyi su la ko jël daaj midaadi wa aqlami daaj bi xaw kawe liman sasa an yama kama sahsa sayda maa ngi fekk si nawal jala wal xamma kawe na ñoom dañoo aw xamal ne ko daaj bi kawe na loolu nawal jala wal xamma kawe na ñoom loolu lañ aw léegi mu ñëwaat bëgg a wàcc daaj bi yamini alayha day daaj bi ba tey wàccu waaye li doxoon si bàyyi su bu daan samp yi di jolli mooy si ma sàmb moo ko joxoon morceau ne ko wan na ko ci saa si moo tax baat bi jàppandi xam nga bu doon ñun dañ fi nekk di hésité waaye da ngaa jox morceau ne ko wan na ko rek wan na moo tax daa nga nekk jumaa Tuubaa di noppi nga nekk Mbàkke di ko dégg loolu tamit naa ci joxale kuréelkat yi ñoo xam ne mi daal di bàyyi solo day defar baat ak nodd mi daal di bàyyi solo bépp bi ci kaw moom day defar baat bu ko defee yooyu dama ci doon dugg nag pour ñu xam ne bande bi yenn saa bu réeré del déglu bande yi ba mu jeex parfois nag ñun ñoo koy dagg-dagge xam naa foofu laay taxaw fekkee si Modou am na question yu muy laaj ma dugg laaj looy laaj incha allah. ok day mel ni xanaa li ciy dolli mooy indi nga cosaan indi nga tamit diggante njàng yi wuute yi ñoom am na ci nga xam ne bariwul sax maanaam mag ñi ñoom boo leen laajoon lan mooy 71 78 duñ la ko wax ñoom mel ni njàngin bi lañ am waaye nag ni nga ko leeral doon galanu baat yi wuute ndax baat day màgg baat bi tojagul ba mu yàgg mu toj wala kàttan bi nga amoon mu yàgg amatoo ko kon loolu moo ciy feeñ léegi li may laaj tey mooy ndax mag ñi daan jàngal Serigne Touba ñooñu bi fi Serigne bi jógee ginnaaw kër soxna Fatou amut leneen luñ jàngaat mu réer wala daal maam diggante boobu ndax
diggante soxna Fadja fi ñu jàngalee soxna Fadja ba ci 71 bi déggaatuma ci diggante boobu am jàng daanaka que soxna Fadja. waaw laaj bu am solo la ginnaaw bi sëñ bi jugee njàng mi dafa wëy ci jumaa yi. boo gisee comme loolu ñuy def noonu loolu yàgg la. njàng mi doon wëy rek léegi njàng bi ñuy wax sax nawetura loolu ci année 40 yi la. kon xam nga loolu ginnaaw suñu tubaab kon taxawut léegi loolu foofu boo xoolee junj naa la mooy si ablaat ba mu toogee xalifa bañ njàng mi réer dafa woo sëñ Moussa Sall ne ko wëral ma ñi daan jàngal suñu tubaab ñan ñoo fi des ndax boobu bañ leen ne jeexitu njàng mi réer ñu wër ba gis sëñ Meed ne ko ndax sëñ Meed Habib la tuddoon ñu wër ba gis sëñ Meed ne ko kiñ naan sëñ Alaaji bu ma jumut wàcc na daaw waaye mu ne kon sàllaaw na nga jàng rek ñu dégg sa kàddu ngir fàttali ko njàng mi kon loolu ni ko mën a jàppe mooy ginnaaw bi suñu tubaab jógee ba sëñ Ablaye ñëw dafa amoon mission ci xasida yi mooy ñaar ñi la jëloon mission mooy sëñ Moussa Sall ak sëñ Ndam Abdou kii sëñ Moussa Lo sëñ Moussa Sall moo jëloon ci wàllu xasida yi di enregistré ndax suñ seegee bi nett ne ma nee na sëñ Moussa Sall daan jël sa oto sélectionné bu dem di enregistré suñu mbir nga xam ne daan dem ci man ñëpp am na bande yoo xam ne suñ seegee bi mooy yor rajo bi nii di enregistré waaye dañ ko sa kàddu bu tudd ko kon ginnaaw suñ tubaab njàng mi taxawul ndax mbiru suñ tubaab mu tànk ginnaaw dafa wëy di dem léegi njaboot suñ tubaab gi dafa dañ daan wóolu waa kër si ma sàmb di leen jàngaloo boo xoolee diggante bi bande yi yenn saa li tax muy réer mooy jàng nañ fi yu bëri yoo xam ne enregistré wu Daaru Salaam ca la bokk ndax suñ seegee wax na ma lu mel noonu nee na 1963 am na jàng bu ko jiitu mais enregistré wu waaye enregistrement bi moom gën a fës ci ba sëñ Abdou toogee xalifa maanaam boo leen jeexitu njàngu waa kër si ma sàmb yëpp sëñ mi jàng na ko ci par rajas ndax boo jëlee wajjahtu kulli asa qurbin min allahi qilan wahiban wasa sawxin ilallahi loolu mooy jàng mbooloo bi waaye sëñ bi daa ñëw di ko defar benn ngir fàttali njàng moom mooy habli bi kawnika fattahan wa kawnika haban futuani ba insalihan sahida si moom tamit ñëw di roy si Ibra Fall boobu ndax ñoom ñaar ñëpp la ñuy jàng yëpp ci si Ibra Fall boobu lañ ko jëlee ndax moom dafa amoon tawfeex xeetu yi ñuy jàng yëpp maanaam ci si Ibra Fall boobu lañ ko déggee moom dafa nekkoon ku yàlla may alaaj si moom tamit ñëwul di suñ may jàngee ne moom mu ñëw xafaaruli xir sunu bi wakukan kabali biman ali tar ci sawru xaaru kii dégg-déggam da ngaa may suñ may noonu la ko royee alaaj si dégg-déggam may ko mu jàngee ko ni ñoom ñaar ñëpp si Ibra Fall boobu lañ doon roy kon ginnaaw suñ tubaab njàng mi taxaw njàngu kër si soxna Fatou ci la bokk ba ci 1978 xam nga loolu fekk ne sëñ bi ñu def di yàgg waaye seen laa def kon njàng moom daa woy ba Touba Mbella ñëw Touba Mbella moom yàggul ndax Touba Mbella bu ñu koy wax sax sëñ Seygay bi nee na bu ñu wax njàngu Touba Mbella nee na man maa tax ndax moom moo façon ci njàng sëñ Seygay bi dafa nekk ko sa xorom mais bu ñu wax njàngu sëñ Seygay bi kii Touba Mbella man maa tax ndax moo fas ci njàng bi doon ci def tolluwaayam yooyu kon حملي لك فالقتال مع المجال بلا رفاي moom moo fas ci njàng doon jàng na nga xam ne moom tamit daa gën a waane waajuram muy sëñ Meed bu doon original da ngay dégg inni bi madi ayantule bi xatan wa nooje ma an binaay sëñ Meed moom lay jànge ay standard mais sëñ Seygay bi moo ci yokku tolluwaay yi kon ci gàttal daal sëñ Mourou ginnaaw suñ tuwaay njàng bi wéy na ba daa gën a sax yéeme ndax diggante bi ñuy jàng ci barab bi am na ñu ci yokkuwaat sëñ Seygay bi ndaw la nekkaat na ci kuréel gi bàyyi su ndaw noonu kuréel gi di gën a am ay melokaan njàng bi di gën a dund waaye teewul lañ dëkkoon ca lañ daan jàng ca wërngal bu njëkk bi bàyyiwuñ ko ci waay jaare sax indi 8 personnes yi nga xam ne ginnaaw suñ tuwaay ñooy ñi kuréel yi gën a ndawee mooy Serigne Mbaye Gueye Serigne Youssou Ndaw Baye Youssou Ndaw ci la bokk ak Serigne Mbacke Fall nga xam ne 2017 defe naa la wàcc liggéey Serigne Mbacke Dieng Serigne Aliou Diop ñii ñooy ñi nga xam ne ginnaaw suñ tubaab ñii ñooy kuréel gi gën a ndawee ndax kenn rek ci bokkoon muy Serigne Mbaye Gueye moom moo ci fekk moo fekk ñaari génération ak Serigne Seck Gueye
ak Serigne Abdou Bousso bi may tudd nga xam ne moom tamit 2017 la wàcc ci yàggul ak Serigne Ousmane Dieng kon ñu xam ne 8 personnes yi ñoo jàng 1978 ñoo jàng xeetu jàng yooyu ngay dégg yëpp sànq sax dégg naa ci muxaddima bi ñu ko doon jàng déedéet bu ma jiwul li rabbil xabaru xam maanaam jar na ñu sax maanaam jëlaat original ndax original dafa am solo kuréelkat bu nekk mooy jàng boo nangoo di systématiser baaxul jëlal yàq ba yàq bi mooy وثقت برب الحرس الجود والعفيف مع المصطفى والله لي مخلد صفيف وثقت برب الحرس الجود والعفيف وثقت برب الحرس الجود loolu moom wax dëgg yàlla man ngi jàng loolu مع المصطفى والله لي مخلد سفيد nga xam ne tey jii ñi doon jàng rab bi bu jëloon original bi defar ko danañ ci am lu am solo ndax njàng original dafa gën a am solo ba ci biir bëru yi ba ci biir jàng mi da lay gën a yokk te la suñ mën a waxoon suñ ma sàmm dana ko man daal seetlu naa sama njàngum kër du ma daaneel ndax loolu ci ginnaaw suñ toile ñu mooy jàng si Cheikh Wal Xataam xam naa sëñ aboo dana ci ñoom suñ ma sàmm ne ko li waral njàng moom du la daaneel mooy njàng bi ñu naan njàngu kër si ma sàmm moom la suñ toile daan déglu boppam moo tax ku ko déglu loolu lay def mu ne ko njàng mi nag sëñ Modou Moussa ci la xam ne kon njàng yi bokk mooy njàngu si Cheikh Wal Xataam ci la jàng aw commencé ba nit ñi wax ni jàng aw yëpp ci Ismaïla ci si Cheikh Wal Xataam si Cheikh Lo suñ Moussa yëpp nga xam ne daan la roy si Cheikh Lo ba ni mu beree yi mën a boppam kon ñoo xam ne diggante bi daal sëñ Modou noonu la demee. xam naa day mel ni benn laaj rek moo ci des. waaw mooy Salim xalaat ba jël jëlaat bi ñu dugal ci njàngu Sanos mooy yeesalu gis bu deuxième laaj ndax ubbi ci jumaa ji 63 wala déet. waaw xam nga Salim wala ba jëlaat lu ci ëpp mag ñi dañ koy yeesal dafa am borom yoo xam ne saa yu ñëwee dañ koy yeesal même 118 bi sax ba njàngee dafa bëri ay yeesal loolu xasee moom xal yara salli wa sallim samala ci bëri waaye bu ñu ñëwaatee Salim wala ba jëlaat dañ koy yeesal kon Salim wala ba jëlaat am na fépp am na ci sànni bi am na ci suma naxaat ndax gis nga suma naa bañ koy bëru bande bi daa dagg rek waaye am na yeesal Salim wala ba ak Salim yàlla li seen sabar ndax foofu suñ tubaab dafay nettali xare Badar moo tax Salim wala ba jëlaat kuy jàng moom war naa wuteeg malak foofu tamit day am sew sax mooy boo doon jàng naa li droit boo ne malaktu afdalal basar album nga dikkee wuti nag Salim wala badrin jala du jël xula bi waala zawil maqamatil ula wa ismihi wa azimi wuti nag malaktu afdalal basar mala yasayan min basar ñaari àll yi bokkuñu maanaam jës bi dafa am àll boppam malak bi am àll boppam kon wuute gi mooy Salim ala ba jëlaat dafa nekk bërëb boo xam dañ fa yeesale yu nekk muy scientifique muy 63 muy yëpp Salim ala ba jëlaat ak yenn béy yi nga xam ne si bi dañuy tàgg ku yonent bi dañuy bëgg yeesal fa yeesal bu kawe salli ala laysil safa dañ koy yeesale salli ala laysil safa nga xam dañu commencé nettali xare Badar kon njàng moom boo koy jàng kuréel mu sedd rek war ngaa xoolaat sa bopp bokk na sax lii tax ab jàngal kuréel di concentration manqué ñu jàng bi suutu loolu mu moo waral mooy xalaat waaye boo jëlee salli wala ba jëlaat teg ko ca kaw sa xel mi dem ba si bi bind xaside fa mu tolloon doo tala foofu doo tala reetaan ñu jàng kuréel ngay reetaan mbaa ngay sa xel yu nekk ngay gestu kon yow concentré wu waaye boo teewloo rek jàpp ne malaakal moo xarat ne ñoo ngi wàcc kon yow da nga gën a joxaat war ma xaside kon loolu bu ñu dugg sax ci biir danaa ko gën a leeral ci soññi yi ñu ci mën a wéyale barki borom tool jërëjëf sëñ Moussa kon day mel ni dañuy yéemanteegu nag yow foofu xëy na ba dañoo noppi mbokki taalib yi dinañu yónni ay laaj waaye daal li fi jot a jàll ci leeral cosaan bi ak xeeti njàngin yi loolu day lu sew lu mat a bàyyi xel dëgg la mag ñi amuñ woon yëg-yëgu naa jàngali waaye yow miy déglu nag faaw nga jël dara topp ko
mooy tax nga mën a dem kon dañuy ñëw suñ aboo rek ci ñaareelu ab laaj laa koy tuddi sax du nekk tem mooy suñ aboo yan xeeti njàngin moo am njàng moom lu yaatu la waaye buñ ko doon xaaj ay xaaj di ko wutal ay tur yan xeet lay doon ak benn bu ci nekk naka lañ koy defe nga xam boo defee nu wuuteeg noonu rek defe boobu kon dañuy bàyyi suñu aboo mu ñëw ñun moom it bokk ci kuréel Mafatihul Bichri ak seen conservatoire bi nekk fa tamit kilifa kon ñu maase ko teewlu mu ñëw ñun ci ñaareelu laaj boobu. bismillah alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salaamana abdal xalqi kullihim على الذي سعد في العرباء والعجم محمد خير خلق الله أبيهم من نرتجي عونه في الهول والنخم وبعد فالخط من اليوم زوالني من كثرة الذنب والآفات والغمم فقلت ذا توبة لله من ندم أستغفر الله مجري الفلك بالظلم على عباد من التيار المنتهم واذكر خلاني واحمد كلامي بلا ملام ولا امترائي سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي ربي أعني العبد ليتم القصد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki daara ji maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax di jël nuyu bi teg ko ci loxol sëñ Tamsir mi jëwriñ ak sëñ Modou ñu ngi leen di siyaare di leen ko jotal ngeen joxal ñu ko mboolem waa daara ji di nuyu sëñ Fallou mi nga xam ni it moom lañu feggool di ko jaajëfal ci waxtaan bu am solo yi di ñaan yàlla suñu borom mu defal ci ñun ñëpp ñu jariñoo di nuyu mbooloo bokki taalibe yi nga xam ne ànd na ma ak ñoom te ñu jóge ci daara ji ni sëñ Cheikh Cissé ak sëñ Khadim Bey ak sëñ Ngom ak sëñ Abdou Lahad Ñang ak sëñ Khadim Ndaw di am mbégte bu baax ci jotaay bi nga xam ne toog nañ ko fi daay di leen sant bu baax ci seen taxawaay ci yu am solo yi nga xam ne moom ngeen di taxawi jamono ju ne te mu bokk ci yi nga xam ne yéen nag lu am solo la bala maa ñëw ci laaj boobu rek ma def benn laltaay bu ndaw ci solo si yii nii waxtaane ko ni mu amee njariñ ndax ginnaaw yoonam bu ne lislaam bu ne yoonam rek génnul lislaam ndax mooy lislaam te lislaam lépp ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam lañ koy royee yonante bi bi mu fi nekk am na xeetu xam-xam yu bari daawu ko dégg waaye ginnaawam ci la borom xam-xam yi taxawal xeetu xam-xam yooyu bari na ci nit ñi jànge alquran ci la bokk ahkaamu tajwid daanañ ko jëfandikoo waaye amutoon xam-xam bu ne léegi ñu taxaw di ko jàngale ilmun nahw noonu fiq xamoon nañ ni ñii ñoo jàng fiq ñoo ko xam nan la ñuy attewoo ci julli wala woor wala dem waaye nag loolu doon xam-xam bu xam ne day am ay usul ak i xawaane day yu dem noonu tasawuf noonu waaye farlu borom xam-xam yi ci la ñu ko sàmm te wut xam-xam boo xam ne moo ko sàmm nga egsi fii noonu it nag lay demee kon ci yoonu murid yi boo xam ne sëriñ bi ñëw na fi bindal ñu xasida yi jàll na nag bu fekkente ni ñi ngi koy jàng ñu jéntee taxaw xool lan moo doonoon objectif bi lan moo taxoon sëriñ bi taalif ko lan moo taxoon mu yittewoo ñu di ko jàng ca kaw te mënoon koy jàng ci suuf waaye mu lijjanti ñu koy yëkkati ca kaw di ko jàng war dañu xam loolu su ko defee bu ñu xamee loolu it ñu xam lan moo tax mu taamu xeetu njànginu nangam ñu xam yooya bind ko teg ko ndax àdduna day dox ëllëg gone di judd di ñëw ñun jamono bi ñuy feeñ jamono ak bi fi sëriñ bi di jóge jigéewu tama téeméeri at kon loolu waxtu bi dañ war a liggéey loolu bu ñu demee ca kanam ñaar téeméer at ci kanam ay gone ñëw bu boobaa ñu mën a xam ne fekk nañ fi lu leen bindal ñu xam ne ku war a jàng xasida nii nga koy jàngee nii nga koy doxale loolu moo fiy tënk kii ñëw ëllëg mu xam lu muy def waaye buñ ko bàyyi defewut noonu keneen bu ñëwee na méngoog moom rek lay doxee li benn borom xam-xam doon wax naan walaw lal isnaad la xaala man shaa ma saa bu dul doon isnaad yi jógee ci yonente yi jógee ci borom xam-xam yi ñu naan jële nañ ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci yonente bi kon ku mu neex wax ci lislaam li ko sopp waaye loolaa ko fi sàmmoon
kon lii lu am njëriñ la xam ko kenn ku ne mais dangaa yittewoo doon ak jàngkatu xasida te bëgg koo jàngee na ko Serigne Touba di jàngee na ko sëriñ bi bëggee woon jaadu na nga xam loolu bu baax loolu moom mooy li ci jiitu moo tax yii am solo ba am la solo lool te mët a sàggane mat naa fonk loolu kon ci loolu ci la ñuy xamee ne kon jëmmi xasida ak jaamu yàlla la jiitu d'abord ki koy def bu mu am beneen objectif yéene ji ndax dañuy wax ne baatu xasida li muy firi muy jublu ak jublu la fekk muy firi buñ dee boo day jàng ay moom kii nga waxe maa ngi fàtte tur bi buñ la dee définir xasida mooy ak jublu nag sëriñ bi moom bi mu ñëwee li ñu jàppee xasida te mooy juróom-ñaari way wala juróom sëriñ bi moom ay jubloom mooy lan mooy liggéey yàlla suñu borom subhanahu jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nit ki kon daa jaadu moom mu xam loolu xam ne moom li jamono li jàng xasida nekkul ku neex baat rek di yëkkati ngir nit ñi di fi tasoo waaye day jaamu yàlla loolu mooy li jiitu kenn ku nekk koo xam sëñ bi da koy wax di wax naan milkin tedaahu nabiyil Mustafa al mahi ismadahu saara asiyaafi wa armahi bu fekkee am na lenn lu may am di ko denc mooy tagg li may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mooy sama ngànnaay yi nga xam ne moom lay denc bu ma jógee di xeex moom lay xeexee waxaat feneen ne madhi liman kaffa anni kulla mahlakatin waraada lii kulla jabbaarin wa jamaa sama tagg gi may tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne moo ma fegal lépp luy alkande moo ma wommatal wala moo ma dàqal boo képp koo xamante ni ab ñaajaakoon la buy lore xam gi ngay xam loolu nag mooy tax la nga waxoon ne zintul xasaayida lil wahaabi ashkuruhu biha wali saaxa ma xad faaxa masnooni damaa taalal xasiida yi ngir jëm yàlla suñu borom képp keneen amu ci wàlla looloo tax mu defal ma ci lu kawe suñu kon yow boo ko jàng nga fas yéene koo rafetal ngir jëm suñu borom bañ ci sàkku leneen loolu kenn ku ne war na koo jiital ci ab tàmbaleem su ko defee nag ñu doo ko ñëw nag ci génne xasida gi njàng nag yi ca ñëw sëñ Fallu wax na lu am solo ci daa yi cosaanu njàng bu Mbàkke Sëñ Masamba kuréel amul sikki ci ne Mbàkke Sëñ Masamba ñooy cosaan leen su ko defee nag yoonu murit dafa am ay xeeti jàngin ni nga ko laaje li ñuy bari ñetti xeet rek la du ñeent du juróom ñetti xeet la ñoo ci am muy njàng mi ñuy wax njàngum kenn te ñenn ñu di ko miine njàngum rajas aw tur la ci buxóor siar yi dafa am baxar boo xam ne rajas la tudd mooy bi ñuy tënkee mustafa'ilun jaawartu lil furqaani rak biyal mohen bu ñu la nee baxar boobu lu mu tudd nga ne rajas boobu moo ko tudd waaye njàngi li moom njàngum kenn la boobu moo ci am moo ci jiitu it ci njàng ci yoonu murit njàng moom moo ci jiitu dinañ waxit nag dalil yi tax loolu ndax dañuy bëgg lépp lu ñuy wax ñu di ko teg ci ay cëslaay yu wér nga xam ne ndax loo fekkewut mu war a xoone yi dañuy wax ne muy historiens yi képp koy wax loo fekkewut lu dalil yi gën a mën a bari rek gën moo tax lépp lu ñuy wax dinañ ko fas yéene indi ci firnde yoo xamante ni buñ ko fekkewut it danañ wax ña ko fekk ñaan la boobaa ci biir ba ca topp mooy njàngum kuréel moo ca topp njàngum kuréel Sëñ Masamba ko sos loolu mooy li wér dinañ ci ñëw waxit na nu mu demee ba ca topp muy njàngum aw njàngum aw it ñaari mbir am na ci dafa am ñaari xeetu njàng aw yu am dafa am njàngum aw moo xam ni dañ koo yéegal ci njàngum kuréel muy comme midaadi yi nii ak njàngum aw moo xamante ni jàngkat aw yi ñoo koy def muy bi nga xam ne kii lay wax bayri ba mu jeex awkat yi ñëw wax bayri ba mu jeex bii njàngum aw nag moom xaaju bayit la ñuy wax awkat yi jël xaaju bayit mooy midaadi yi ak yooyu bu fekkente ni da nga leen a boole lépp ni ci njàngum aw la dugg kon ki ko sos sëñ Medoune Diop la tudd loolu fekk na fi sëñ Tuubaa dinañ ko leerale fi ñu ko teg
bu fekkee nag dañ leen a teqale jël bee booba sëñ Cheikh Al Xataaba moo ko sos ni ko sëñ Fallu waxe woon léegi kon nag bu nga xamee ne ñetti xeeti jàng yooyu ñoo am ba noppi dana jaar nag lan moo tax ñuy wax ni bii moo jiitu bii moo jiitu bii moo jiitu bii moo jiitu bii moo ci topp bii moo ci topp ay dab ndax bu ñu demee ci dal yi rek dal ci mën am lu leer jële nañ ci jële naa bokk ci ku ma doy te yaakaar naa dina doy jànkati xasida yu bari mu jëlee ci ku ko doy koo xam ne doy na yoonu murid yépp laay wax mu wax ni njàng moom di njàngam kenn ci Sëñ Tuubaa la tàmbalee loolu it am naa ci ay tegtal yu bari waaye yi ci gën a wér tama man koo firndeel laa ciy wax boobu mooy li may wax nii tam muy Sëñ Fallu Mbàkke soxla Sëñ Saalihu Mbàkke mu Sëñ Fallu Sëñ Sohaybu maa ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko te wéral ko di sama sëriñ ndax Sëñ Abdoulaye Sohaybu baayam magi baayam moo ma yar moo ma jàngal ginnaaw ba ma tuddee Sëñ Sohaybu bu jox ma Sëñ Sohaybu mu jox ma ko lu nekk ci man moo ko def ci man xam naa ko bu baax xam naa ba muy door ci njàng di ca dox ak yitte jam ko joxoon nag ba mu ciy dox di ca gëstu lu tey jii moo ma wax ne ma maamam Serigne Modou Mamoun Niang mel ni nii moom Serigne Affe Niang Serigne Affe mu bokk Serigne Fall lu ko ndey te bokkuñu baay moo jur way juróom bu jigéen Serigne Modou Mamoun na ko wax ne ko Serigne Touba bi mu nekkee Montagne Sainte la daan takk ndiggam li di yëkkati xasida ca tefes dafa nekkoon loolu kañ la Montagne Sainte Montagne Sainte sëñ bi juróomi at yi la mu fa def mooy juróomi at yi mu ci tukki bi 1897 ba 1902 kon ci diggante booba la booba jàngum kuréel amagul ci yoonu mu xamaguñ sax ni kuréel war a sax koy def Serigne Touba daan ko defal boppam benn te li ko jiitu Serigne bi daana ko def ñu ngi doog a sañ ci Touba di ànd ak mag ñi waaye booba mag ñi mënuñoo yëkkati xasida dañ daan sikar rek sëñ bi nag jiitu leen di jàng xasida ñoom ñu nekk ci ginnaaw di ko sikar waaye bii moom damaa mën a teg loxo ci ni diw jële naa ci diw mu jëlee ci diw moo tax boobu laa ëpp lu may nettali bi nga xamee ni kon bu jëlee booba muy benn bu fekkee booba wéral nañ ko kon wane na ne moo jiitu te wér nañ ñaareelu firnde bi 1902 la bi sëriñ bi wàccee ci waaxum Ndakaaru bii ba dem Ndar defe décharge jóge fa ñëw bi mu egsee Touba ci Daarul Manaan wax maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu toppatool ko ay lal ca Ndar bi lal yi di ñëw mbaaxaan jóob yabal ay agent secret ñu dab leen bi ñu lambee tànki lal yi defee ni ay kënu la ñu daal di wax mbaaxaan ni ko daa mel ni seen sëriñ bi daa bëgg a fetal jihaad ca la xew-xew boobu yéen ñëpp xam ngeen ko du jar ma ciy guddal ba ñu ñëwee mag ñi tànju jël lu fas yéene jëflanteeg mbaaxaan ci la sëriñ bi woo Mouhamad Touba Mouhamad ibnu Ali al Yaqubi la tudd sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ko ci Irwa Nadim ku fa dem di nga ko fekk nee na Mouhamad Touba moom moo ko nettali di ko sëriñ bi damaa woo ba ma ñëw ndax damaa taxaw woon ak moom daan sikar lu bari di jàng xasida yéen nag ko daan jàngal sëñ bi nee na bi ma ñëwee sëñ bi daal di may jox xasida yaa Rahmaanu yaa Rahiim tamuy rabbi maa yasrahu ni ma demal nga jàng ko ñetti yoon nee na ma dem taxaw jàng ko ñetti yoon ca kaw daal di ko melal ni kuy nodd xam ne naari dañuy way bi ñuy jàng duñu kii nii dañ koy jàng bi ñuy jàng xasida ndax xeetu boxoo yi ci ñoom la bàyyi ko nee na ma jàng ko ñetti yoon mu daal ni ma lépp baax na jàmm rek a fi xaw moo waral bis boobu mag ña xeexuñoo baaxaan kooku ñaareel la 1902 boobu jàng kuréel xewagut ñetteel bi xasaayidi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa